ñu daal di leen di ñaanal rek waaye encouragé waat leen ca place yooyu nga xamante ni foofu la ñu daal di toog nañu delloo si seen xel te xam ni ay nit ñoo fa toogoon tey ñu jëlee leen fa ñoom ñu ñu toog fa donc dañu rek daal di liggéeyal Sénégal donc gannaaw loolu Cheikh Tidiane daañu àddu jëm ci Lat Diop bi nga xam ne rek daal di nañ ko may li nga xam ne mooy liberté provisoire sous bracelet électronique. waaw soxna Ndeye Astou xaaj laat gannaaw ba mu defee 80 milliards demande de liberté provisoire. waaw kenn accordé ko. finalement daa mel ni këram la nar a korité. waaw. gannaaw 6 mois de détention. waaw daa mel ni këram la nar a korité daa mel ni la nag daa mel ni bokk tax këram la nar a korité lay korité daa mel ni. waaw kay. la dal Jérôme bu ko dalul. waaw kay xam nga démb nee naa la Jérôme. daa teg tànkam génn Rëbës. dem bay dugg ci oto pour ñibbi këram rek déet ñu ne ko déet beneen accusation trafic d'armes da ngay duggaat léegi laat waaw sous contrôle électronique bañ daan ñaawlee El Malick ci àddunaa ngi de soxna àdduna mu ngi nii kañ ngay xam ne àdduna mu ngi nii mooy nga xalaat ne yow yaa nekkoon Lat Diop mi daan saagaate jamono yi ngeen di nekk ci pouvoir am doole lool ngay saaga Ousmane Sonko di wax lu la neex nga koy wax Ousmane Sonko président de la République bii bi Bassirou Diomaye Diakhar Faye nga ko daan stigmatiser naan yéen a ngi xalaat mu dem représenter ñu Nations Unies Trump toog wala Biden toog Poutine toog nangam di leen waye di loo yow nag nga ñëw jamono ji président de la République war a dem États-Unis yow ñu jàpp la jàppale si loo xam ne mënoo teg preuve bu lay seetal ñu jàppale ci loo xam ne affaire de détournement waaye même buñ jógee ci loolu am na yeneen dossiers yoo xam ne mën naa toog di la xaaraat ngay dugal rek loo dugal ñu rejeté te pourtant moom moo doon wax nañ tëj ay Ousmane Sonko nañ leen wax yëkkati ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci ku mel ni Ousmane Sonko parce que dafa xamul woon ne wala dafa yaakaarul woon ne bés dina ñëw bul bi tourné waaye bul bi mu tourné souffrir na lu ne dégg nga ko prison ba mu nekk daa feebaroo mu ngi bëgg lii nañ ko dimbali na génne nii nangam lañ doon bañal ñeneen ñi moom lañ bëggoon a nangul seen bopp El Malick biñ ko doon takkal bracelet électronique dañ ko doon stigmatiser ñoom di ko ñaawal di wax ay kàddu yu ñaaw ci moom tey moom mu ngi nii war a génne te bu génnee bracelet boobu day nekk ci tànk ba loolu lan nga ciy jàng dund gu sotteegul lu ne xaj na ci waaye ci beneen aspect ñu dem ci beneen aspect nag ñu dugg ci wàllum droit ni ñuy duggee ci wàllum droit mooy xam nga bàyyi biñ koy bàyyi liberté provisoire biñ koy may dafa am condition bu tegu les condition bi mooy parquet maanaam le procureur bu fekkee dafa def recours ci 6 jours dafa am délai 6 jours maanaam parquet buñ ne parquet procureur moo tax ñuy wax dafa am na délai 6 jours ci 6 jours yooyu noonu su si defee recours rek du génne day dugg prison ndànk bu defee recours waaw parce que en matière pénale le recours est suspensif bokkul ak en matière administrative le recours n'est pas suspensif looloo doon Barthélémy Dias yaa ngi fàttali ko yàgg nañ ci wax boo naan leen Barthélémy Dias recours bi mu defoon nekkul recours bu suspensif autrement dit que mënatul nekk maire même recours am na mais mënul nekk maire parce que en matière administrative le recours n'est pas suspensif beaucoup tax en matière pénale le recours est suspensif tey jii parquet bu defee recours maanaam yóbbu ko cassation fii ak 6 jours maanaam ku baax ki day toog ndungu sin d'accord loolu dama bëgg ñoom ñu bàyyi ko xel jàppal ne destin am jamono ji koritem mu ngi ci loxoy parquet korité këram toog famille bi toog ñu defar ba mu baax xëy dóor laax di xaar ginaar yi ci ngoon gi bége loolu mu ngi dépendre ci loxoy parquet jamono ji gannaaw suñu borom parquet fii ak 6 jours encore une fois dafa am délai fii ak 6 jours su si defee recours maanaam yóbbu pourvoi boo déggee pourvoi cassation cour suprême bu fa demee rek en attendant day suspensif maanaam day suspendre le fait que ñu may la liberté provisoire daf koy suspendre léegi autrement dit que ne yow da ngay rester prison léegi xaar nan la pourvoi bi di mujje c'est très important moo tax jamono jii nii bul confirmer carrément ne Lat Diop dina korité këram nee na pour l'instant accordé nañ ko n'est-ce pas liberté provisoire boo xam ne sous bracelet électronique lay doon mais en attendant l'appréciation wala le recours du parquet moo tax ma ne la jamono ji parquet moo tee mbir mi léegi nag bul bee tourné maanaam fi mu ne
fa mu nekk ñaan gu mu man mu ngi koy tari. moom Lat Diop. ñaan gu mu man jamono ji mu ngi koy tari. pour parquet bañ a def bañ a réagir. te parquet dañoo am ay kilifa. ci àdduna. maanaam si gàttal xam nga la laay wax si gàttal nga comprendre. mooy lan su neexee Ousmane Sonko léegi Lat Diop du génn. dégg ma la nga di. aw mu tax loolu. parquet xam nga exécutif am na mainmise si parquet. mais exécutif amul mainmise si waa juge si juge yi. magistrat yi foofu amu ci mainmise. mais parquet da ciy am mainmise. d'accord maanaam tey exécutif mën ta wax juge bi defal. déedéet mënu ko wax defal waaye exécutif mën naa digal parquet. d'accord maanaam lañ doon wax ci Ousmane Sonko. bu fekkoon Ousmane Sonko fayantoo moo ko tax a jóg. par rapport ak kàddu yu ñaaw yi Lat Diop mii daan jël di ko teg ci kaw Ousmane Sonko. Lat Diop moo ñu fi traité de mouton. keroog yaa ngi teg audio bi. keroog tegoon naa audio bi. Lat Diop moo ne yéen ñi di ànd ak Jomaay Sonko ay xar ngeen ay mouton ngeen lii Lat Diop moo ko wax. lu ne traité nañu ko ñun ñii Lat Diop mii. tey ñi nga doon traité lool rawatina seen kilifa fi mu ne bu bësee bouton rek doo génn. bouton tey su Ousmane Sonko bësee bouton. Lat Diop day toog ndungu si. d'accord maanaam tey ji Ousmane Sonko su ko neexee mu xëcc jus bisaab. wala buy naan ne procureur recours. d'accord boobaa par force day toog. parce que recours bi day suspensif. d'accord waaye Ousmane Sonko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nekkuñu ci yooyu. néew ñu ci jox ordre kenn. ñoom li ma lay faral di wax l'indépendance de la justice la séparation des pouvoirs ci côté yëpp dañ koy doxal. dañuy bàyyi justice def liggéeyam. procureur maîtriser na dossier bi procureur xam na ndax dafa war a def recours war a warta def recours. loolu procureur liggéeyam la parquet liggéeyam la danañ ko def. li xewoon ci parquet financier si cas Farba Ngom si Farba cas Tahirou Sarr exécutif mos see dugal loo xam. te pourtant Farba menacé na fi Ousmane Sonko saaga na fi Ousmane Sonko wax na fi ndax nañ ko rey wax nañ fi kàddu yu ñaaw yu ne. yoonu Ousmane Sonko nekku ca. mu ngi liggéeyam parce que loolu la gëm. en tant que premier ministre. nekkul en tant que opposant jamono yooyu wala di fayu en tant que opposant sa jamono yooyu déedéet nekkul ci yooyu. moo tax Lat fi mu ne nii jëru sa kurus loo mën taril. ñaan goo man defal. te xam ni parquet bu dugalee fii ak 6 jours rek ku baax da ngay toogaat fële. léegi nag 6 jours yi bu passé nag yaa ngi sa bracelet di wër ak moom léegi sa bracelet nag boo ko takkee wëraatal comme na nga doon def avant di génn di saaga. déet Lat maa ngi koy xaar xam nga mbir mi dafa am solo sondage mooy yow kàddu ya nga daan wax. ba ngay am pouvoir nga am doole. di xaste di saaga. yow gëm naa ne yow loolu moo nekk ci yow ba léegi. maanaam ndaanaan gi nga doon wane yaakaar naa ne ndaanaan googu moo nekk ci yow ba léegi Lat gëm naa ne bu génnee day continuer defaat la mu defoon. d'accord day xataraayu la mu daan xataraayu. xalaatu koo def. dafa amoon ay mercenaires médiatiques am nag. ku ci mel ni ay Badzo si lañ bokk. Badzo Gadiaga ñoom ñoo daan toog di ko défendre. d'accord waaye bi mbir mi avancé ba Lat di jéggalu di xool nu ñu ko dimbalee te yàlla tax may ko liberté provisoire déggoo kenn di wax ci ñoom. ñoom ñi ko doon défendre sax dañ ko mujjee fàtte. est-ce que comprendre nga bu baax a baax. waaye soxna As. oui est-ce que xam nga ne beneen affaire. ban Lat rëccul de. Lat la tugg. même Lat même. oui parquet bu bindul. oui ñu bàyyi Lat. oui mu ànd ak bracelet électronique am. waaw génne taxul mu rëcc. lu tax nga wax ma loolu. kay sondage su. may def benn rappel piqûre de rappel. ministre des sports. bi mu ñëwee lan la wax. génn gi mu njëkk a def point de presse bi mu njëkk a def leeral. aussi dem Walfadjri leeral Moustapha Diop moo ko invité woon du ma ko fàtte mu xamal Sénégalais yëpp ne effectivement bii mu ñëwee budget boo xam ne waroon nañ koo consommer ci 1 an ñii dañ ko dóor ci 3 mois. plus de 7 milliards yoo xam ne de dépenses yoo xam ne non justifiées. te moom mu nekkoon ministre des sports d'alors am ci responsabilité boo xam ne war na ko leeral après. d'accord waaye dafa am privilège de juridiction. dama koy rappeler démb rek wax naa ko fii. parce que Capo am na laaloon na lool sax bañ ciy wax. mooy gis nga Lat Diop. cas biñ ko jàppee pour ñeneen ñi comprendre bu baax a baax ci wàllum droit ni muy fonctionner cas biñ ko jàppee en tant que DG la. moo tax demul haute cour de justice. parce que du am privilège de juridiction en tant que DG la ci affaire de l'ONAS. donc foofu haute cour de justice yoonam newu ci. parce que responsabilité haute cour de justice boo demee ci article 101 constitution. mooy wax ci ne ki ñu woowee alinéa 1 moo lay wax ne président de la république haute trahison rek lañ ko mën a toppee. mais alinéa 2 moo lay xamal ne képp koo xam ne
membre nga ci gouvernement bi dans l'exercice de tes fonctions nga commettre ci ay infractions moo xam délictuelles wala criminelles dans ce cas haute cour de justice rek lañ la mën a entendre léegi nag moom mi infraction ya mu commettroon ba mu dem ci ndungu siin loolu en tant que DG la woon maintenant li mu fi lim sànq bu ci amee responsabilité ci en tant que ministre n'est-ce pas des sports dans ce cas day dem haute cour de justice moo tax ma ne la même bu rëccee ci lii bu génnee ci lii beneen dossier mën na ko xaar en tant que ministre wala ancien ministre des sports te boobaa fële la jëm comprendre nga haute cour de justice moo tax ma ne rëccagul d'accord tey mën nañ ko bàyyi bracelet bi mu génne xoolaat famille bi parce que namoon na leen ñoom it namoon nañ ko mën na dem xoolaat famille bi dem korité waat amul benn problème waaye cela ne signifie pas que ne rëcc na parce que bracelet bi rek wane na yow demagoo fenn rëcc ko parce que li ci gën a doy waar mooy da ngeen daan stigmatiser waate yow boo génnee mën nañ laa stigmatiser si bracelet bi nga takk parce que loo tàmmul moom bés buñ la ko dóoree mën ngaa rus ba doo génn sa kër dëgg la mën ngaa am kersa ba doo génn fa nga daan dem di menacer waate dootoo dem kon lu ni mel bu amee nañ xam ne pour l'instant fi ma ci daanalee mooy sondage pour l'instant nañ jàpp ñaari affaire premièrement nañ jàpp ne may nañ ko liberté provisoire mu nekk sous n'est-ce pas bracelet électronique waaye parquet bu bindee fii ak 6 jours bu parquet bindee maanaam recours bi day suspensif maanaam day toogaat ndungu siin bu parquet bindul moom day dem këram mais bracelet bi day nekk ci moom waaye bu loolu jàllee deuxième point bi soxna Astou mooy beneen dossier mën naa taxawaat mu am ci responsabilité en tant que ancien ministre des sports te dans ce cas day dem haute cour de justice soxna Astou ci am na solo bu baax a baax juriste Diouf Tidiane ci leeral li nga xam ne rek daal di nga ko andi ci li nga xamante ne mooy Lat Diop donc monsieur le maire yow it damay bàyyi nga joxe ci sa xalaat ci li nga xamante ni mooy liberté bi nga xamante ne daal di dañ ko joxandee gul Lat Diop mi nga xamante ni rek nekkoon na fi ministre nekkoon na fi DG ñu daal di ko tëjoon ci kaso bi mu daal di fa am 6 mois ñëpp ni nag dañ ko war a mën a bàyyi mu daal di génn sa gis-gis ci lu ne mel dañ koy daal di soxla aussi. voilà très bien merci soxna Astou lii lu ma ci mën a jàngate rek mooy la justice est en train de faire son travail donc duñ ci mën a épiloguer lu bëree bëri te di ci jàngataat ne depuis que le président Diomaye ñëw ci pouvoir bi avec donc son gouvernement on a senti nous tous donc benn justice bu indépendante effectivement parce que ku mel ni donc la personne de Lat Diop ni ko juriste waxee sànq am na fu mu jaar ak ñun am na fu mu jaar ak président Ousmane mu metti woon loolu nag xëy na moom mu yoroon doole ji ñu dooleel ko muy wax donc utiliser donc de mauvaises langues des langues de buveur lu nekk mu teg ko donc ci suñu kilifa mais man dama gëm ni sama kilifa jàmm rek la ko mësoon a yéene mu nekk donc le président Ousmane dama gëm ni le président Ousmane Sonko sénégalais yëpp donc la yéene jàmm parce que Sénégal la jàpp ci xolam donc def ko ci xolam mais ñi mu bokkaloon langue gi ñoom ñoo gisee neneen jàppe ni donc politique animosité la ba mu leen jaraloon donc lu nekk moo tax lii tey bu dalee ci kawam bon dañ koy masaw ba pare parce que jullit la ñun ñëpp ay jullit lañ wax dëgg yàlla yéenewuñ kenn donc di am yenn tolof yi mais daal ñu koy ñaanal mbir mi nga xam ni moo ngi ci situation bu metti bi donc yàlla na ko yàlla teggi mais li ma ci mën a jàngat dëgg mooy Sénégal fu mu toll nii moo ngi ci benn refondation capitale sur le plan donc de la justice donc loolu moom ñun ñëpp donc seetlu nañ ko parce que bu fekkoon ni ñeneen ña ak ñun la ca jamono yooyu lii Lat Diop am président Ousmane du ko am Bassirou du ko am benn militant Pastef donc du ko am parce que lu ñu gënoon a seetlu mooy képp kuy militant Pastef ñu tegoon la loxo ñoom seen xalaat bu njëkk rek mooy yóbbu la instruction donc manipuler procureur manipuler juge yi donc teg la peine boo xam ne vraiment dina diis ci sa kaw ci ay affaires yu ñàkk fayda donc kon nañu bàyyi justice rek continuer def liggéeyam parquet comme ni ko juriste waxee y a le procureur qui est là-bas